ñi ngi leen di jaajëfal di leen wax dal leen ak jàmm ci sunu chaîne ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ni ku bees nga tey jii nag ñi ngi leen di indil histoire Awa nag benn xale bu jigéen la bu dëkkoon ci benn quartier fii ci Sénégal benn quartier bu neex la xale yi mag ñi ñëpp daan nekk ci mbedd mi di toog di waxtaan kaf foore loolu lan xamee woon waa dëkk bi am nag benn xale bu fa dëkkoon bu tudd Awa nag ñëpp ak daan remarqué parce que dafa jongoma nekk xale bu rafet ba ku ko gis rek danga koy bëgg Awa moom lu mu gën a simple gën a rafet mais Awa dafa doon génn ak benn xale bu góor bu tudd Moussa kenn ku góor la woon ku amoon 26 ans nekkoon mécanicien nekk jàmbaar liggéeykat mais dooleem demeewul woon noonu mais moom heure bu wàccee balaa muy ñibbi seen kër dana jaar kër ñoom Awa seeti ka ba pare bàyyil ka fa mburu wala crème glace dem jox ko Awa toog waxtaan ak moom kaf fooree après si lay soogaa di dem këram mais Moussa moom ku amoon ambition la heure bu toogeek Awa danaan ko muñal rek lii nii léegi mu jeex dinaa dem ba am sama propre garage am xaalis teral la ndax yow mérité nga ko te bu ma amee sama garage nee naa la fa ubbil benn place ngay jaay ay pièces détachées xam ni dooma sori sama wet ngay nekk tout le temps heure bu ko waxee Awa dafay reetaan rek mais si xolam moom mi ngi daan dute si Moussa moom mosul xam ni Awa mi bëggu ko Awa dafa nekk ak moom juste parce que amul beneen opportunité pour dem moo tax mu toog nekk ak Moussa mais bu amee occasion nekk ak keneen koo xamante ni am na xaalis rek day dem yoonam ndax Awa moom da daan wax dafa sonn si dox bi fu muy dem car lay jël du sol yére yu am classe te buy anniversaire Moussa du ko jox cadeau ak moroomam yi muy gis Instagram ñuy posté yenn photo yi dafa jàpp Awa ba mu ni foo ma wuti keneen ku am xaalis pour moom li muy gis ci série yi loolu noonu réalité la te moom loolu la bëgg dund dem Dubaï ay voyage dem hôtel moom daal xaalis lay jaamu un jour moo am benn mariage bu mu waroon dem mais amul yére bu bees bu mu sol mu muñ ko ba sonn xamul lu muy def ci la woo Moussa commencé yuuxu Moussa ni ka man dama sonn ci rêve yi nga may jaay man réalité laa soxla li ma soxla danga ma koy jox bu fekkee mënoo ma yor danga may bàyyi ma dem sama yoon man xale bu ndaw laa 23 ans kese laa am mënatuma toog fii di xaar ay rêve yoo xamante ni fii ak 10 ans 20 ans la mënatuma ko xaar dama bëgg dund li ma war a dund te yow loolu ma war a dund yow mi mënoo ma ko jox bàyyi ma dem xooli koo xamante ni am na xaalis mën na ma yor li ma soxla mu ma koy defal Moussa toog xol bi jeex mais mënul wax xamul lu muy def mais mi ngi toog noonu kese di xool Awa man ndax man kii jigéen bi ma nekkaloon moo mel nii ba léegi wala kii keneen la mais Moussa amul pexe amul lu muy def lu dul toog jàpp mbëggeelam bu sincère bi nga xamante ni bëgg na ko Awa bàyyi Awa mu dem yoonam xam ni àdduna du alal kese moo koy doxal ba nu doxalee quelque temps ngénte am ci koñ bi Awa dem ci ànd ak benn cousinam si la am kum fa dajanteel kooku nag moo war a changer vie wu Awa dafa toog ba si yàgg rek gis benn oto bu gaare géwël yi ñëpp dar oto bi commencé way di fecci di tëgg am kenn ku góor ku wàcc si oto bi mi ngi soloon benn jasneer takk ay lunettes montre en or ngénte li ñëpp commencé wax Baye Cheikh agsi na kii dog bu mu gàcce yi agsi na ki nga xamante ni lu dee fii moom moo ko rey agsi na Baye Cheikh ñëw na Baye Cheikh nag mi ngi amoon 49 ans nekk benn directeur ku am xaalis sax mais moom comme si que dafa yëgoon Awa ba mu ñëwee
Awa la nuyu toog si wetam di waxtaan ak moom ba cérémonie bi jeexee si la Baye Cheikh laaj numéro Awa jox ko numéro am comme Baye Cheikh moom yàgg na def yooyu noonu dafa xëy suba rek envoyé Wave 100,000 francs ni ko Awa lii man maa la ko jox pour sa ndékki. Baye Cheikh toogaat une semaine jënd benn iPhone jox ko Awa commencé di génne Awa di ko yóbbu ay hôtel restaurant. Awa sentir ni viom changé na si la ni man Baye Cheikh mii laa war a nekkal mais Moussa duma nawleem waruma ànd ak moom. Moussa da koy woo du ko jël mu koy message du ko faale te toujours Awa mi ngi en communication ak Baye Cheikh foo ko fekk téléphone am mi ngi ci noppam mais Moussa moom bokkatul ci viom léppam jox na ko Baye Cheikh di déggante ak moom tout le temps. Moussa moom comme ni mu daan def heure bu wàccee jaar kër Awa un jour mu wàcci jaar kër Awa fekk mu yuy téléphone. Moussa ni ko Awa lan moo xew dama lay woodoo jël sama appel léegi woowatoo ma faaletoo ma boo ma daan gis danga daan daw ñëw kottu ma di wax ak man kaf fooree mais léegi defatoo loolu wax ma lan laa la def. Awa ni ko Moussa defoo dara man maa jël sama distance parce que mënuma dundee ay rêve depuis maag yow ñu nekk ba tey ay rêve rek nga may wax te man soxloo ma loolu dunduloo fekkee ni ka nag maa ngi jéggalu. Moussa xool ko ba si kaw xool bi daggatoo si la ni ka maa ngi dem de mais xaaral ma wax la lii da nga yaakaar ni xaalis mooy lépp mais xaalis du lépp mënul jënd lépp mënul jënd mbëggeel te boo amee xaalis te amoo amour xaalis boobu day mel ni lu lay lakk. li ma lay wax nii nag bàyyi si xel boo demee ba ay at après di nga comprendre li ma lay wax nii xam ni mbëggeel mooy lépp pas alal fii rek la yem te lalu sëy dafa xat. Awa continuer ak Baye Cheikh dund ak moom 6 mois Baye Cheikh takk ka teral ka mu defal ka mariage bu rëy ba ñëpp xam ni Baye Cheikh mi teral na Awa mais Baye Cheikh moom nekk ak Awa rek moo ko intéressé woon bëggu ko defu ko dara mais ba mu ko takkee rek dafa sëy si rek mu commencé ko wan véro jikkoom maanaam objet la ko defoon rek bàyyi ko si kër gi tëj ko foofu di fouiller téléphone am du ko may dara. Baye Cheikh dafa tëj Awa si kër gi mu koy toggal fóot ak yàq ak heure bu ko soxlaa rek nekk ak moom du mbëggeel du dara moom ku mu foowee rek la doon wër te Awa nitu intérêt la moo tax Baye Cheikh boo mu xamee loolu dafa dem nekk ak moom xëpp ko xaalis takk ka pour am lim bëgg si moom. Awa si la continuer di muñ mais mënul muñ si la xam ni Baye Cheikh mi amoon na 4 jabar. Awa si la xam ni moom du femme bu valable parce que Baye Cheikh amoon na 4 jabar moom objet rek la soxla woon te Awa daka ko yombalal. un jour Baye Cheikh dafa wàcc liggéey ñëw rek commencé dóor Awa di xuloog moom naan que lan moo tax nga publier sa photo bii nii Instagram yow jabaru jàmbur nga lii nii waroo ko def doy star yow sama jabar nga man lu ma neex ngay def amoo benn droit parce que xaalis nga doon wër xëpp naa la xaalis li nga bëggoon yëpp jox naa la ko kon man li ma bëgg force danga ma koy defal. Baye Cheikh nangu téléphone Awa toj téléphone bi Awa sëgg di jooy commencé réccu xam ne li ko Moussa doon wax lépp dëgg la mënoon na xaar rek dund mbëggeel parce que mbëggeel mooy lépp ndax moom xam na ni Moussa daaw ko nëbbu dara te lu mu am daan na ko bokk ak moom. sincère woon na ci moom fidèle ci moom teg Awa foo xamante ni tegu fa woon kenn mais Awa moom gisul woon loolu. quelque temps après vent bi commencé tourner Baye Cheikh affaire am yi commencé daanu ñu tëj entreprise am parce que dañ ko doon jiiñ blanchiment d'argent. kër gi nga xamante ni Baye Cheikh foofu la nekkoon ak Awa banque mujj ko saisir jabaram yëpp dem bàyyi Baye Cheikh
awa kese moo fa desoon parce que awa amatul fu mu jëm tax papaam ba mu koy mayee dafa ni que sama kër boo génnee dootoo ñëwaat ba nga xool bu baax fi ngay dugg. mais Baye Cheikh moom amatul fu mu def awa ndax nangu nan këram yépp. awa amatul benn valeur si moom si la ni que fii boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp, mën nga dem sa yoon, amatuma lu ma la jox, demal, man am naa yeneen problème yi ma war a lijjanti. awa si la jël ay bagaasam génn, yoratul dara, xamul fan la jëm. fekk am na benn rakkam bu daan jaay gâteau gare routière, foofu la dem. mais moom yoon bi yépp dafa sëgg, même ba mu demee ba gare routière dafa sëgg, mënul xool kenn ci ay bët. nit ñëpp naan ndax kii nii awa mu Baye Cheikh la, ndax awa ni mu soppeekoo woon, yorul dara, mel ni koo xamante ni ay at dañ ka abandonné comme kuy taxawaalu ci mbedd mi. mi ngi waxtaan ak rakk ji mais lenn rek lay wax, yàlla baax na. awa nag commencé jaay ay jus ci mbedd mi. un jour mu taxaw ci tali bi, am benn oto bu rafet bu gaare ci ay tànkam, kenn ku góor wàcc ci, ku jantal élégant wàcc ci oto bi taxaw. ndekete kooku Moussa la. Moussa fekk am na alal ndax moom li mu doon rêvé ba muy nekk xale ba léegi loolu moo mujj am. Moussa mujj am ñaari garage yi mu doon rêvé, tijji tamit benn butigu pièces détachées bi nga xamante ni diggoon na ko awa. am tamit benn kër Rufisque, mais ci wetam am benn xale bu rafet bu fa nekk bu yor bébéem, kooku jabaru Moussa la woon. awa bam ko gisee dafa mel ni xol bi dafa wadd ndax rus gi mu rus ak li mu doon def Moussa pour dem sëy ak Baye Cheikh ndax alal. Moussa jege ci awa mais wanu ko ni daray soxor wala leneen. ci la ni awa sigil bu rus, yàlla moo fi nekk, yàlla moo yor ñëpp. ni ko gis nga li ma la doon wax mi ngi nii, li nga doon xool ci kaw ndegete yaa ngi ko am ci suuf mais gisoo ko woon. mais yàlla baax na, lu ma la mën jàppale man naa la ko jàppale. après ci la Moussa dem, awa sëgg commencé jooy, xam ni bëggeel rek mooy dëgg, waruloon topp alal, waroon na xaar Moussa mi nga xamante ni depuis temps xale ñoom ñaar ñoo nekkoon. Moussa nag moom comme xol bu rafet la yoroon, mujj ubbil awa benn place pour mu fay jaay ay tissus. mais awa moom ba mu tijjee place bi ba nekk ci, xam na luy àdduna, xam na lépp lu baax lu mu war a def, xam ni yàlla moo yor ñëpp, yàlla moo fi nekk, ku sa heure jot rek li nga war a am daaka am. ci la fàttaliku lu ko yaayam daan wax. yaayam daan naka wax naan ko or dina briller de, mais du dundal xolu nit, mais xol bu sincère moom moo mën a dundal moroomu xolam. daan naka wax naan bul masa sàggane mbëggeel boo xamante ni dëgg na ndax alal. boo amee ambition topp alal kese te xooloo mbëggeel, loolu noonu nga topp mën na la lor ba jural la yenn loraange yoo xamante ni doo xam sax fan lay tollu. te nit ki lépp loo war a am sa àdduna daaka am, teey rek xaar ni yàlla dina ñëw. awa nag comprendre na leçon boobu, moo tax ba mu nekkee ci palaasam dafa réglé, xam àdduna, xam ni lépp lu am yàlla moo ko dogal, te nit ki lépp lu war a ñëw ci moom dina ko jot. sunu histoire tey fii la yam, ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ku bees nga, bañ a raté sunu beneen histoire.